sëñ bi defaral sa toogaay te nga defar sa yére bi fii nag. aca sëqatal encore sëqatal. aca dama bëggoon nga xoolal ma ndax man damaa am rab wala. adduna ñëpp am rab. ah kon yow da ngaa am rab. man rab moo tax may ñaanal ñi am rab bi. mais Adji Sarr dafa mel ni am na doom de. ah caa nga doom yi daa am doom. ah yaakaar naa am na doom de dafa yàgg di. Sonko di ko ëmbal. ii ëpp naa wax yow. ëpp la wax ko taxaw na direct ne daa ëmb. mere laaj su taxaw nii ne daa ëmb ana doom yi. yow mi damaa yaakaar ne da ngaa jël ay ñoolu nag de. ma ne ku naan ay ñoll ba na ñoll. kooku bu nee ñoll est-ce que day ñoll ay mbiram. waaw yow sëñ bi yow baay mooy loolu de. waaw yow sëñ bi man ku ne seet si na ma ñu def yow. ah loolu moo tax nga naan da ngaa jël ay ñool am na benn sëriñ bu ma gis nee na képp kuy ñaan moo la mën. nee ko Cheikh Bara ñaan nee na du sa morom. waaw waxuma loolu yëpp damaa bëggoon xam ndax Ousmane Sonko am na gàllaaj wala amul gàllaaj. parce que alxuraanu karim yi laa la gi ñëw Ousmane Sonko kenn du ko liggéey kenn du ko jàpp. waaw waxuma loolu de dégg naa dëmm day wàlle. nit dana nekk dëmm def nit dëmm. sëñ bi defaral sa toogaay te nga defar sa yére bi fii nag. aca sëqatal encore sëqatal. aca dama bëggoon nga xoolal ma ndax man damaa am rab wala. adduna ñëpp am rab. ah kon yow da ngaa am rab. man rab moo tax may ñaanal ñi am rab bi. mais Adji Sarr dafa mel ni am na doom de. ah caa nga doom yi daa am doom. ah yaakaar naa am na doom de dafa yàgg di. Sonko di ko ëmbal. ii ëpp naa wax yow. ëpp la wax ko taxaw na direct ne daa ëmb. mere laaj su taxaw nii ne daa ëmb ana doom yi. yow mi damaa yaakaar ne da ngaa jël ay ñoolu nag de. ma ne ku naan ay ñoll ba na ñoll. kooku bu nee ñoll est-ce que day ñoll ay mbiram. waaw yow sëñ bi yow baay mooy loolu de. waaw yow sëñ bi man ku ne seet si na ma ñu def yow. ah loolu moo tax nga naan da ngaa jël ay ñool am na benn sëriñ bu ma gis nee na képp kuy ñaan moo la mën. nee ko Cheikh Bara ñaan nee na du sa morom. waaw waxuma loolu yëpp damaa bëggoon xam ndax Ousmane Sonko am na gàllaaj wala amul gàllaaj. parce que alxuraanu karim yi laa la gi ñëw Ousmane Sonko kenn du ko liggéey kenn du ko jàpp. waaw waxuma loolu de dégg naa dëmm day wàlle. nit dana nekk dëmm def nit dëmm.